شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. bokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi déglu waxtaan bi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. bokk yi tem bu ne ci tem yi ñuy waxtaane dañ cey wax tuuti rek ndax benn rek buñ ci nekkoon di ci wax weeru koor wi dana jeex te duñ ko jeexal, kon benn bu ne dañu cey mos rek lu nit ñi mën a jariñoo. tey nag dañoo bëggoon a tàmbalee waxtaan ci julli ndax laaj yi bari nañ ci lool, ndax ñu bari umpale nañ ay sartam, maanaam sartay julli, ay waxtoom, ay farataam, ay sunnaam, buñ ca juumee nuñ koy defare. te yooyu yépp day yu mat a xam lañ lool lool. bokk yi julli dafa am solo lool yàlla teg ko fu kawe, yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ko fu kawe. Abu Hurayra radiyallahu ta'ala anhu nee na dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna awwala ma yuxaasabu bihi al-abdu yawma al-qiyaama min camalihi salaatuhu fa in saluxat faqad aflaxa wa anjaxa wa in fasadat faqad xaaba wa xasira fa in intaqasa min fariidatihi shay'un qaala rabbu azza wa jalla unzuruu hal li abdi min tatawwu'in fa yukammala biha ma intaqasa min alfarida thumma yakunu saa'iru amalihi ala dhalika. sallallahu alayhi wa sallam dane bu yawmal qiyaama jëf ji ñuy njëkk a càmbar ci jëfi jaam bi mooy ay julleem, maanaam julli juróomi suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee. yooyu lañ njëkk a càmbar ci jëfi jaam bi, xool ndax daana leen julli na mu ware. mu ne nag bu fekkee càmbar nan ko lépp baax na xam ne texe na te lim doon sàkku bu dajeek boroomam am na ko. bu ñu càmbaree julli yi nag gis ne baaxut, mu ne na xam ne sooy na te perte na, lim yaakaaroon du ko gis, lim bëggoon du ko am. bu fekkee dafa am ca farata ya lu ca manqué, sunu boroom subhaanahu wa taala danaan malaaka yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy càmbar jëf yi, xool leen yeneen topp yàlla yim doon def doon ci dabu sama bànneex, kon mooy naafila yi, jëf yi nga xam ne nii du farata ci moom waaye da ko doon def rek ngir bëgg lu neex yàlla. ci jëf yooyee lañuy xool ngir tibb ca mottalil ko li manqué ca farata yi. ñu jël jëfam yooyee nga xam ne comme mooy ay naafila yooyu di ko mottalee la manqué. mu ne nag noonu ñu def julli yi, bu ñu ca paree noonu lañuy def yeneen yi ko yàlla santoon yépp, muy farata yi, muy koor, natt azaka, aj màkka. kon bokk yi julli juróom yi xaddis boobu war naa tax ñu xam ne lu mat a fonk lañ.
li ci war lépp lu mat a xam la, muy lu koy tax a baax, lu koy tax a wér. bokk yi, bokk na ci li mat a xam ci julli mooy ay sarti julli, liy tax julli gi wér. julli dafa aaje ànd ak laab yow mi koy def, muy lu mel ne jàpp, am jàpp. maanaam boo defee loo xam ne war naa waral jàpp nga jàpp, lu mel ne tuur ndox wala lu mel ne dem wanag. sangu farata tamit boo defee lu jar sangu farata, lu mel ne sëy, wala bu dee jigéen mu gis mbërëg ba mbërëg ma jeex, wala meret maanaam dereti wasin ba mu jeex, yooyu sangu farata da caa war. saw yaram tamit war naa laab, bu ca benn sobe taq ci benn barab ci sa yaram bi. yére yi ngay sol di ko jullee tamit war nañoo laab. barab bi ngay jullee war naa laab, maanaam fi ngay taxaw di julli waruta am sobe. fi ngay taxaw ba fi ngay sujjóot, diggante boobu lépp waruta am benn sobe. waaye nag sobe jege la rek, fi ngay jullee mu jege la, yàqu julli, yàqu sa julli bi fi ak laalu la. say awra war nga leen a muur. waxoon na nag lan mooy awra ci julli. bu dee góor, li dale ci jumbu xam ba ci woomam lu war a muur la buy julli. bu dee jigéen, léppam awra la ba mu des xar kanamam ak tenq loxo. kon loolu lépp da ko war a muur buy julli. bokk na ci sarti julli bokk yi jublu xibla, maanaam fa kaaba gi féete. buy julli waroo wax lu dul li bokk ci julli gi, maanaam saar yi ngay tari, subhaana rabbiyal a'la ji ngay wax booy sujjóot, subhaana rabbiyal azim booy rukoo, yooyu rek nga war a wax taaya yi. waaye waroo wax laneen, yeneeni baat yu bokk ci yi ñu war a jullee. booy julli waroo di def jëf yu bokk ci julli gi, maanaam sib nañu ngay wokkutoo ka focci say baaraam ak foqi say baaraam ak yooyu yépp. lépp loo xam ne bokk ci julli gi rek waroo ko def. ku ab yéreem am sobe te amul beneen yére bu mu sol bu dul boobu, te amul ndox mu mu raxase sobe sa, wala amul leneen lu mu sol en attendant mu raxas sobe soosu taq ci yére boobu mu war a julle, te ragal waxtu wees, may nañ ko mu julliwaale sobe sa. yellut tamit di yeexe julli ngir ñàkkalaab. ñu ne ku yeexe julli ngir ñàkkalaab mooy nga yàlla, kon loolu bàkkaar la. ñu ne ku amut tamit lu mu muure ay awraam, loolu ñu waxoon ne muur awra yi ci bokk na ci sarti julli. ñu ne ku amul nag lu mu ko muure, may nañ ko mu julli noonu. ku julli tamit ba sëlmal gis ne ni nga jublu woon du xibla, ndax jublu xibla dafa bokk ci sart yi, wala nga xool ne mooy nga xibla bi ngay julli, da ngay baamu julli gi. bokk yi, kon sart yooyu mat nañoo xam lool. daañu ñëwaat incha allah ngir gën a yaatal ci julli, ndax li ci mat a xam bari na. yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, doon te da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.